ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee dañ ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële sa Kër Massar ñuy ànd ak moom chaque semaine ñëw ci benn feebar boo xamante ni dafay sonnal Sénégalais yi mu waxtaane ko ci cappaandaw ga nag mu ñëw ci solution yi tey nag feebar bi nga xam ne dinañ ko waxtaane xam naa jigéen ñi lay faral di ëpp lu muy dal donte ween sax góor am na ko waaye nag problème ween jigéen ñi koy ëppale muy kyste mammaire muy feebar boo xamante ni comme bii passé waxtaane woon nañ kyste ovaire n'est-ce pas buy ovérien voilà ovérienne kyste waaw waxtaane woon nañ kyste ovérienne waaw tey ñu ñëw ci kyste mammaire nga xamante ni jigéen day gën a yàpp léegi professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar ñu bëggoon xam kyste mammaire moom exactement mooy lan ak lan moo koy waral. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre di nuyu ñi nga xam ñu ngi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew nuyu góor ak jigéen nag ak ndaw naa boo waxee loolu rek bàyyi woo kenn niñ koy waxee rek kyste comme niñ ko waxee woon dafa bëri ay façon ñu jëloon ci bii passé kyste ovarienne tey nag ñu jël kyste mammaire kyste mammaire boo ko déggee rek mooy kyste boo xam ni mi ngi ci ween wi ci ween bi la nekk d'accord waxoon nañ leen kyste mooy lan kyste mooy partie bi nga xamante ni dafa remplir dafa am benn liquide benn ndox boo xam ne moo ciy nekk benn maanaam tey dañuy am benn lu mel ni sac exemple nga xam ne dafa am lu mel ni dafa am remplir benn liquide wala mbuus lu mel ni mbuus waaw loo xam ne ndox moo ci nekk exemple moo xam ne dafa nekk ci biir ween wi donc bu tolloo ci biir ween wi nag foofu la ñuy wax kyste mammaire donc bokkut na kyste ovarienne bi ñu waxoon nga xam ne ci ovaire bi lay nekk bii nag ci ween wi lay nekk mu nekk benn donj boo xamante ni day am ndox nekk ci ween wi fi ci biir ween wi donc loolu la ñuy wax daal si kyste kii te waru faa nekk waaw te waru faa nekk parce que dara waru faa nekk léegi kyste bi daal su dalee ci ween wi exemple la ñuy wax kyste mammaire organe bi mu nekk lañ koy dàkkante la rek parce que kyste fi mu mën a nekk waxoon nañ ko bëri na bëri na ay façon kyste peut-être ñaari yooyu rek lañ ci waxtaanee parce que buñ ko toppee duñ fi jógee mais bëri na yeneen façon kyste mais fi mu nekk rek lay déterminer comme cancer mooy cancer de sein cancer de col de l'utérus cancer de prostate cancer de foie cancer bi fa mu nekk rek donc kyste bi tamit noonu la léegi fa mu nekk rek lay dem moo taxoon ñu defoon parce que nag comme que genre yi ñaari kii ñoo ci ëpp ñaari kyste yi ñoo ci ëpp muy kyste ovarienne bi ñu waxtaane woon bi passé ak kyste mammaire bi nga xam ne moom la ñu waxtaane tey moo tax ñu jël ñaari kyste yooyu rek mais ça n'empêche mën na am yeneen kyste tamit yoo xam mën nañoo nekk feneen mais daal li ñu mën a jàpp Pape ci tënk mooy kyste mammaire mooy kyste boo xam ne ginnaaw boobu bi ñu la waxee ne kyste mooy lan mooy kyste boo xamante ni mi ngi ci ween wi fa la nekk donc loolu mooy kyste mammaire d'accord léegi moom exactement lan moo koy joxe waaw cause yi li koy joxe mooy comme bi ñu waxoon bee passé rek kyste ovarienne bi presque parce que ay bactéries ñoo koy joxe en général ay bactéries ay parasites wala ay li ñuy wax corps étrange exemple wala li ñuy waxee dérèglement surtout des règles de la menstruée bëri na ci jigéen ñoo xam ne seen règle ni mu dul normalé en général nga xam day déréglé wu tuuti déréglé wu toujours bokk au moins donc parfois yooyu mën na bokk ci cause yi perturbation règle yi daal en général mën na koy joxe donc mën na dem ba jouer ci foofu donc waaw dama bëgg xam comme da nga ne perturbation règle yi dafa am relation ak jigéen ñiy def lu tax duñu am ay doom wala comme nan ci maanaam jigéen ñiy def planning ak yooyu voilà xeet yoobu daal waaw non normalement war nañu mën a am règle war nañu mën a am rapport nag normalement loolu moom bàyyiwuma ci woon xel sax relation mais waaw war nañu mën a am relation parce que bu fekkee règle yi normalul te xam nga nu mu tuddati ki def planning règle am du normal day jaxasoo deret yi moo tax planning moom day indiwaat yeneen problème planning sax war nañ cee def vidéo professeur fàttali nga ma ko mais pour war na ne rek comme que def nañ ko planning c'est vrai très bonne question parce que boo defee planning en général rek règle moom dootul normal day indi ay problème donc te dérèglement des problèmes yooyu dérèglement des règles menstruelles yooyu mën na indi bu kyste mën na bokk ci kyste yi quoi donc loolu bokk na ci
kon normalement kii boobu mën na may conséquences mën na am ci ay conséquences waaw muy planning bi mën na ci am ay planning moom conséquences bu garaaw la non lu yàlla tëral circuit bu tëral normal la nga ñëw perturber ko waaw pour rek bañ a ba da nga bëgg say ëmb non li ci gën a garaaw sax mooy li ma faral di wax rek lu war a génn bu génnul moom waaw question de temps la waaw dafay indi problème waaw kay day indi problème parce que dafa war a génn règle yi waaw su génnul bon soit am na fu mu dugg wala génn na am na fu mu dem dëgg la parce que yàqu na daa war a génn waaw dafa waaw baanu mbalit ci biir kër yi wala siwo mbalit bi nekk ci kër yi wala poubelle bi nekk ci biir kër yi waaw kay waaw dañ ko war di tuuri dafa war a tuuri nga boo ko bàyyee une semaine waaw day poser problème bàyyi ko fa une semaine rek xool te bu ko weddi li nga wax ni Pape c'est très pertinent ne nit jël paanu mbalitam rek teg ci néegam une semaine mu xool waaw bañ ko tuuri bañ ko tuuri indi problème de waaw léegi nag ni nga waxee kyste bi comme dafay nekk ndox moom dafay nekk ci ween bi loolu ban xaw naa ndoroog taab de wala taab bu féete ci biir xam ni génnul ci bitti wala waaw comme noonu la rek comme noonu lay demee rek exemple waaw suñ ko waxee taab la ma jox comme genre kii boobu la rek mais xam nga bokkut ak taab carrément parce que taab day bënn moom parce que taab day ñoral boppam bënn dem quoi donc loolu noonu lay demee donc bu ko defee noonu lay naan xam naa ci prévention yi wuyul buñ ci ñëwee dañ ci gën a développé foofu waaw parce que mën nga dem mën nañ ko liquide boobu ci nekk tey boo demee ci médecin yi mën nañ ko dindi ak opération mën nañ ko genre opération yooyu bu ñëwee ci prévention yi xëy na dinañ ko gën a développé foofu d'accord wax nga dëgg mais bëggoon nañ xam nag moom mbaa du rayee loolu non du rayee alhamdulilah wala gaawte raye boobu kon ba léegi tane na waaw gaawte raye daal waaw baaxul ndax feebar tane na waaw parce que loolu du raye moom amul bopp bi métti sax day raye bëñ bi métti day raye lépp day raye mais nag ça veut dire automatique quoi waaw c'est pas automatique dal rek presque da ngay dee waaw non non ba pare li ci gën a garaaw Pape foofu benn dafa am nuance entre kyste mammaire boobu ñuy wax ak cancer de sein dañuy xaw a nuroo ñu bëri ñi ko amee ñu bëri dañuy ragal a dem hôpital c'est-à-dire am na ñoo xam bu ñu dajee doon ci seen ween rek dañuy ragal a dem hôpital moo tax toujours ñu wax ne boo amee donju sa ween demal hôpital ñu xool lan la parce que ça ne veut pas dire que da nga ko am rek da nga amee cancer ça ne veut pas dire que donj ci ween rek cancer la noonu c'est-à-dire que te en général sax même am na découverte yu gars yi def yoo xam dañ ne ñi am kyste ovaire kii boobu mammaire boobu mën nañu mucc ci cancer du sein c'est-à-dire gis nga cancer du sein mën na bañ a yomb ci ñoom daal léegi nag 90% ñi ko am dañuy yaakaar ne ñoom cancer la ñu amee ba tax sax dañuy ragal a dem hôpital wala yu demee noonu am baan fekk bokkul ñaari waaw parce que nit bu ñu lambee seen ween yi daj ci dara rek seen xel ci cancer lay dem quoi parce que ñiy wax ci cancer ñoo naan toujours da ngay lamb sa ween boo dajee donj naa waaw mais nag boo dajee donj bi tamit bu rek boo dajee donju cancer la waaw kay waaw mais nag boo dajee donj bi tamit demal hôpital aussi xool ñu xoolal la waaw comme munoo xam lan la waaw ñoom mën nañ koo xam parce que di nga gis koo xam day am donj mais day dem ñu ne ko du dara mais nag ñu bëri nag bu ñu ko amee rek dañuy yaakaar ne ñoom waaw c'est fini aussi quoi. waaw c'est que dafa am ñoom dañoo mel ni man kumpa gi leen di gën a. waaw kay dañuy ragal. kumpa gi dañuy ragal. ñu feebar te nekk ci kumpa. waaw rek di dem nii. moo leen gënal ñu wax leen da ngeen a feebar. mais nag loolu conséquence bi Pape. baaxul boo koy découvrir feebar bi. wala bis bu lay sonal day fekk gañe na la. dëgg la. c'est-à-dire xam nga dama koy faral di wax dama naan ne parfois damay toog ba caag ma ni gis nga fajkatu Sénégal fajkatu cosaan yi tradipraticiens yi sax laa wax. donte gars yi ñu ngi leen di sikk ak yooyu mais tamit jàmbaar lañ quoi. dëgg la ci benn côté mooy. yow nit da lay woo téléphone wala ñëw ci nii la dem naa ci hôpital yi ba sonn. c'est-à-dire que kooku def na ay at. di faju wérul. donc kooku boo ko fajee yow vraiment jàmbaar nga quoi. dëgg la de dem ba sonn ay at. fu la fu ne dem naa fa. non kooku boo ko fajee rek. yow jàmbaar nga quoi. waaw loolu nag mooy suñu problème c'est-à-dire. Sénégalais dañ dul teel a faju dañuy bàyyi ba tëdd. c'est vrai ça c'est vrai. doog a faju. dañuy bàyyi feebar bi dominé ñu. dañuy ragal doog a faju waaw kay. voilà loolu nag am na ay raison xam naa duñ ci du waaw effectivement waaw day guddal vidéo bi waaw. du objectif vidéo bi. mais comme dina wér. voilà loolu rek kon baax na léegi nag ñu bëggoon xam. bala ñuy jeexal première partie bi dem ci deuxième partie bi am ni ci ngay waxee prévention ak solution. ñu bëggoon xam maanaam nit ki ko am yan conséquences yan jeexital la mën a am. boo jeexitali benn Pape comme que ci ween wi nekk benn bi ci njëkk mën na nekk douleur de sein c'est-à-dire ween wi mën nay metti
ween bi mën nay metti sonal ko metti boo xam ne daf koy sonal lu bari. mën a nekk benn grosse rondeur c'est-à-dire bu ko làmbee tamit mën a nekk benn donj boo xam ne day mel ni lu xaw a rond loo xam ne mi ngi ci biir ween wi loolu it mën na koy sonal parfois donc ak métti boo xamante ni mën na koy métti mën na tàngal yaram bi tamit waaw mu ànd ak fièvre quoi mën nay nekk ci moom mën a nekk parfois écoulement mammaire maanaam mu yëg ba càgg kii bi di génn meew lu mel ni meew wala ndox daal ci ween ci wenn waaw donc mën na nekk nag comme mën na génn comme mën na bañ a génn dañuy wax ne rek loolu mën na nekk ci kii yi quoi donc mën na nekk benn fièvre bu xam tamit dafa élevé maanaam yaram bu tàng boo xam ne day ëpp doole loxo maanaam tàngaayu yaram bu ëpp quoi mën na nekk tamit donc comme nit ki mën na ko am tamit yaramam du tàng mais mën na ko am yaramam tàng mais mën na ko am mu am fièvre bu élevé aussi mën na am aussi enflement ne kii bi tamit mën na néewi ween bi mu nekk tamit parfois mën na néewi mu gonflé waaw mais parfois aussi mën na ci nekk tamit te du gonflé moom beneen ween bi ñu tolloo mais tamit mën na ci nekk mu gën a gonflé beneen ween bi yooyu tamit ci symptômes yi la bokk ci kii yi la bokk facteurs yi nga xamante ni tamit mën na koy yokk mooy li ñuy wax les facteurs de risque mooy ñi nga xam ne mën nañu utiliser yenn garab yi exemple yenn garab yi ñuy naan quoi garabu tubaab loolu moo tax bu toujours yenn feebar yi da ngay dem sa médecin moom dina la bindal garab yi nga war a naan mën na nekk effet secondaire yu yeneen garab quoi waaw c'est-à-dire que xam nga tey ñun automédication dañ koy def ñun dara dalay metti rek nga gis sa xarit tegtal ko même garab yi te fekk garab googu bu ko naanee moom mën na ko indil problème dëgg la moo tax toujours médecin yi bu ñu lay diagnostiqué dina laaj lan moo la dal ak nangam ak nangam pour xam yan garab lañ lay bindal quoi donc mën na am nag garab yooyu waroo ko woon a jël donc garab yooyu boo ko jëlee nag day nekk facteur de risque yoo xamante ni mën na ci bokk di jël café yu bari aussi mën nga na ko moytu quoi surtout caféine boobu kii di jël grossesse parfois après yenn année yi plus de 35 ans jëm 40 ans côté yooyu mën na yéex a ëmb daal waaw yéex a ëmb mën na nekk ci facteur de risque yi donc surtout sax booy xool côté yooyu lay gën a dal ay 35 ans jëm 50 ans en général waaw ñi dem ba côté ménopause ñu ëmb foofu waaw kay waaw donc gis nga yooyu tamit mën na nekk ci facteurs yi moo tax tamit Pape gis nga bu ñu naan jigéen na teel a sëy na teel a sëy rek li ñu wax rek am na lu tax góor bokkuñ ah jigéen ak góor bokkuñ waaw kay ak koo xamante ne musta am doom mooy yéex a sëy bi rek ba tey wala koo xam ne mu def musta am doom wala mu yéex a am doom loolu aussi mën na bokkaat ci facteur de risque yi tamit donc gis nga mooy lu ñu doon wax sax kon day ñëw ñi nga xamante ni dañu am règle yu répété règle yoo xamante ni day précoce maanaam règle yu jëkkëyante ba mu ëpp waaw ñi nga xam ne règle seen règle day jëkkëyante ba mu ëpp yooyu tamit mën na nekk ci facteur de risque yi donc yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na koy bàyyi xel daal waaw loolu leer na yaakaar loolu leer na kon yaakaar naa di ko déglu waxtaan bi lu jëm ci wàllum kyste mammaire dina ko comprendre effectivement léegi nag xam naa mu des solution yi waaw ñi nga xamante ni am nañ ko ndax am na ci wàllum médecine traditionnelle bu jëm ci gàncax yi yu loo leen mën a recommander ñu koy def ak ñi nga xamante ni amaguñ ko wala ñu jàpp ne amaguñ ko nan comportement ak ban façon dundin la ñu war a adapté pour loolu bañ leen dal kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu jox ko rendez-vous nit ñi si deuxième partie waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi nga xamante ni moom la ñuy joxe solution yi mooy li nga xamante ni ku amee kyste mammaire boo ko defee yàlla mën na la saafara wala mën na wàññi métit bi donc ci beneen vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum asalaam wa rahmatullah